A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. maa ngi yeesal sama lépp ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaari jàmm ñi di ñaanal xalifatul aam di taifal muridiyya Sëriñ Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér waaye noonu laay ñaanalit kilifay diine yépp di ñaanal Sëriñ Basiiru moom Cheikh Mouhamadal Fadal sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér dama ko murid yépp ñaanalal nag. waaye liñ bëgg a waxtaanee mooy ab dogal gëm dogal moom mooy ñu gëm ne rëcc baatoom bi amut dogal bi nag du jëmale ci man mi koy wax dara lu sellut man moom lu sell rek la yàlla dogal jëm ci man gëm dogal moom mooy ñu gëm ne rëcc baatoom bi amut lépp lu am rek sunu borom ci boppam da koo rëddoon ne dana am ci waxtu sàngam ci bërëb sàngam ci dayoo sàngam bu ca àggee itam ami noonee ngeen xam ne noonu la ko rëddee woon moo xam day lu làqu moo xam day lu fés waaye rëcc ba tombe rek am mënta am lépp rek yàllaa koy dogal ci coobareem ak kàttanam ngeen xamee ne dara tëwu ko ba tey lay xew mën naa nekk lu neex tiyaaba ji yàlla lay fay ña gëmoon tey topp mën naa nekk lu naqaree naqari mbuugal gi yàlla lay mbuugal ña weddeeg ñay mooy loolu lépp rek ni ma leen koy waxee rek mooy ci dëgg-dëgg dogal baa waaye amul kenn koo xam ne njëkk ngay juddu defal nga yàlla lu tax mu xéewale la ak ngëm baa mu tax mu xañ la ak ngëm déedéet lépp rek dogal baa teewul nag jaam bi war a sabablu rek ngëm ak topp ndax loolu ñu ngi ko gàll ci wuloo sam ndegam adduna sii ñu nekk xam nañ ne lépp yàlla te du tee lañ bëgg dañ cay waaxu di ca farlu di ko wuti lañ ragal di ko daw noonu la ñu war a def nag ba tey ci gëm ak topp te bàyyi yàlla nag te lépp lu xew rek moo xam lu fés la moo xam lu làqu la dogal bu yàlla ndax yàlla mën naa sopp ab jaamam sopp gam ko sopp ba tax na lépp lu mu bëgg mu di ko ko jox di ko ñoddil lu baax di ko andil di ko sori la lépp lu ay ak lu bon di ko fegal lor loola nag la tax mu sopp jaamam boobee defal ko loola ci coobareem la ak kattanam ak nammeelam waaye du la ko jàmb defar baa dara dogal baa ñëw rek loolu sopp ko mu def ko bu dee nag koo xam ne yàlla sopp ko la tax yàlla sopp ko ci coobareem rek la te ku yàlla sopput yàlla day dogal ci moom jiital mbuugal ak nisaab gu metti ak baaraas bu fatt loolu lay dogal ci ki ngeen xamee ne sopp ko jeexit mooy li ngeen xam ne mooy feeñ ci jëmm ji rek mel ne moo ko jëf lu mel ne asamaan si mën naa taw gàncax gi sax ngeen def ne taw ba ak suuf sa moo saxal déedéet boo leen gisee ngeen lekk regg wala ngeen naan mandi xam ngeen ne du ñam moo regal wala naan nga moo mandal sawara boo leen si tegee dara mu daal di koy lakk xam ngeen ne du sawara wa moo lakk yàlla ci boppam moo lakk ndax sawara mën naa yànj lool ñu def ca lu war a mën a lakk te du lakk lu mel ne suñu maam Ibrahima bañ ko dugalee ca sawara wa daa yànjoon a yànj ba ngeen xamee ne yi naaw di ko tiim sax dañuy daanu dee kon nag la ci dugal Ibrahima ba mucc ànd ak jàmm sopp ko sedd si moom sedd goo xam ne gaañu ko dogal ba loolu suñu borom daa woon doomu aadama yi sabab yi ngir bëgg lu waay bëgg loo xam ne lee mooy buntu bañ koy wutee ñu dem wutee ko ca lu ñu ragal ñoo xam ne buntu bee dañ koy làqoo ñu dem làqoo ca loolu rek la def sabab yi waaye moom ci boppam lépp mooma loolu nag ma wax leen ko ngeen gëm ko nangu ko ci seeni xol yomb na waaye ngeen dem a dem ba mënu leen a gis lu mooy loolu mënu leen a nangu lu mooy loolu waaw kay loolu moo jafe ci dëgg-dëgg mooy al yaqin te it foofu la ñu rawantee te mbooleem mbindaafu ni ñépp ci mbindeef yi ba mu des yàlla amu ci kenn koo xam ne mën ngaa def dara lu muy tuuti jëf lu mu néew ak lu mu làqu-làqu ak lu mu sew moo lu mu rëy ci yamoo xam nañ ne yàlla ka feeñ ca moom daa mel ne moo ko def rek waaye ci dëgg-dëgg defu ko kon jaam ñi ngi rawantee ci xam nañ ne lépp yàlla am si ñu koy teewlu ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi teewlu màggaagu yàlla ak soppaxnikoom ci mbir yi am ñoo xam ne sax dinañ dem ba bu mbir xewee seen xel dem ci leneen lu bokkut ak yàlla amaana sax ñu wàññar bi ko delluwaat ci yàlla foofu nag fi la ñu wuutee lool kon al yaqin googu lu mat a sàkku la lu mat a góorgóorlu la borom Tuubaa sax dafa waxoon ne moom musta gis ci mel ni mbir ku mooy yàlla te du gis mukk ci mel ni mbir ku mooy yàlla mooy ba mu ne huwa allazi lam ara xayrahu wala arahu fii say in hada wana wala ba tey sax nee na woon askuruhu
sukuran wa hibbin lam yara xattu siwaahu wa siwaahu lan yara nee na yàlla mooy ki ngeen xam ne moo koy sant jaam bu ko sopp boo xam ne mus ta gis ci dara lu may moom te du gis mukk ci dara lu may moom moo tax taalibe bu ci nekk war naa amee pas-pas bu sell taalibe bu ne war naa amee pas-pas bu dëgg war naa amee pas-pas bu sell goo xam ne modèle lay doon ci ay jëfam doon ko gore ci bu wéetee ak bu wéetalikoo ndax li Seexul Xadiim di wax ne ruumu ibadatillahi adada fii kulli ma xad ixtafaa xad bada nee na ngeen sax ci jaamu yàlla ci lépp lu nëbbu ak lu feeñ na ngeen ci rafetal jaamu seen borom nit ki bu nekkee ci biir ak bu nekkee ci biti bu wéetee ak bu wéetalikoo lépp rek war naa rafetal jaamu ga muy jaamu suñu borom ngir ne suñu borom wa maa kuunu aynama kuntum fépp fu ab jaam nekk suñu borom a ngi ànd ak yow mi ngi lay gis loo wax xam na ko loo def yëg na ko te dara du ko nëbb inna allaha alimun bi shaati sudur kon ab jaam dafa war a doon jullit xaqan du tooñ mbokkum jullitam jullit xaqan du lor mbokkum jullitam jullit xaqan du lor mbokkum jullitam du ko weddi du ko jëw ndax ab taalibe mooy ab jullit te ab jullit moom la borom bi bëgg ku ko doon ngir bu fekkee namm nga doxin bi ngay dox jëm ci yàlla àgg damay wax ne képp koo leen di àndal di leen ko wax dëgg teg ko ci yoonu siraatal mustaqim képp koo leen di àndal di leen ko wax dëgg teg ko ci yoonu siraatal mustaqim bu deful lu dul yoon ngeen wax ko waaye xoolal ma jigéen ñi ñoom de lépp lu góor waroon a gis ci ñoom loo xam ne bu ñu wéetee ñoom ñaar doo nga ko waroon a gis léegi bu ñu dee dox ci mbedd mi ñëpp a koy gis ñoom jigéen ñi sànq bi may ñëw rek maa ngi tasee koo xamante ni ba ma ko séenee damaa jàppoon ne dañ ko dëpp basang ndax xef ya rek bari na si ñoo xamante ni li leen tee sëy mooy bëgg ak bànneex rek bëgg li yónnante boo xoon ne danañ àgg ci mujjug jamono góor dana samp xelam di daw ba ne ñoo ngi kos ci kaw garab jigéen samp xelam di ko dàq ba fekk ko ca kaw garab ga àgg nañ ca ndax jigéen ñi léegi ñu si gën a bari góor ñi ñemeetu ñoo may seeni doom yaay ñooy mayee doom yi te yaay amul kenn ku ñuy sëyloo doomam lu dul dañ koy jox alal ju baree bari te ba addunay baax góor moo daan sëyloo doomam te ab taalibe bi mooy ab jullit nga xam ne mag ñi mosuñu woon a tudd turu Serigne Touba te jàppuñu mag ñi laa wax mosuñu woon a tudd turu Serigne Touba te jàppuñu waaye xoolal rek léegi fële la ñuy tuddee Serigne Touba stade yi Serigne Touba terrain yi Serigne Touba ku la dàq way fi mu toll waykat yi ñoo dàq wax Serigne Touba fii stade yi Serigne Touba moo tax gémmiñ jii tudd Serigne Touba daa war a laab jëmm jii tudd Serigne Touba daa war a laab bërëb bi ñuy tuddee Serigne Touba daa war a laab ab taalibe mooy ab jullit te ab jullit moom la borom bi bëgg ku ko doon ngir bu fekkee bëgg nga àgg ca yàlla fi may daanelee kàddu gi nag mooy damaa bëgg ñu xam ne Serigne Touba dara am génnul yàlla li yàlla di digle lay digle li yàlla di tere lay tere ndax liggéeyal Serigne Touba sax mu ëpp doole jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yi ñu nangu ndax loolu wax na ko Serigne Mbaye Sarr commencé ca buntu këram nga dugg ca kër ga commencé ca buntu kër ga dox jëm ci biir kër ga mu ëpp doole jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at waaw lan moo taxoon mu ne bind dënd bi bind sa bopp jaar fa sew wàcc ci dënd bi te yëqul ci sa ngóor ga dara fi mu koy daanelee daal mooy ñu gën a xamaat suñu bopp te xam ne Sëñ Tuubaa moom liggéeyal ko mooy liggéeyal yàlla comme ni ko Sëñ Muntaxaa di waxee nañ leen liggéeyal Serigne Touba jaamoo ko yàlla wala ñu jaamu yàlla liggéeyale ko Serigne Touba Serigne bi nag dañuy barkeelu ci moom rek ndax ay jëfam làmmiñ lott na ci wax ko xalima sax mënu koo bind kon bu ko defee ñu daane leen ñu kàddu gi rek waaye noonu laay jaajëfalee ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi suivre Rafah TV di leen bàyyi xel di leen seetaan saa su nekk ndax ñoom seen liggéey dafa am solo lool waaye noonu laay ñaanaleeg si Abdou Rafah xëy suñu borom yàggal ko fi loolu tamay ak wér ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak Cheikh Mouhamadul Mourtada liggéey bi rek wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
ربي أراد